من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne tey jii lañuy am fukki fan incha allah muy fukki fan yoo xam ne yàlla na ko suñu borom nangul te defal ñu ko ak njéggal ni ñu ko baaxoo amalee bis bu nekk ci waxtu wi ba koor gi tàmbaleeg léegi daayira Muxaddamatul Xidma ci ndigalul Cheikh Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér baaxoo na amal ay waxtaan ay jotaay yoo xam ne dañ koy jàngatanteeg yéen ci wàllu diine lii nag yenn yi nekk ay bind yoo xam ne ci islaam la yaju yenn yi nekk loo xam ne dañ koy lu ñuy dund la te islaam moom it bàyyiwul dara am ci yeneen jotaay yoo xam ne ay fatwa lay doon muy laaj yi nga xam ne danañ ko fi gaaral saa yu nekk tey jii nag niñ ko baaxoo amale rek ñu war a ñëw ci tomb boo xam ne moom it ci dundinu askan wi lay aju muy nit ki li muy dund di ko wër muy am keew moom la ñu war a waxtaane tey muy liñ naan environnement ci tubaab environnement muy lu am solo ndax mooy tax nit ki mën a dund mooy taxit mu am dund gu baax wala dund goo xamante ni dund gu jaarut yoon la ndax sax arab yi dañuy wax naa li insaanu ibnu bi atihi nit doomi li muy fi muy dundle doomi li ko wër la kon tomb boobu bu mat a bàyyi xel la mat a jàngat bu baax ndax li ci aju dafa bari ñu war cee ànd ak boroom xam-xam bu mag muy inspecteur Cheikh Mbacké Niang di boroom xam-xam di gëstukat di jàngalekat di yarekat la dogal xam-xamam màcc ci fànn yu baree bari macha allah kon bu ñu ko joxee tomb bu mel nii nga xam ne soxal na sunu dund njort nañ ne danañ ci am lu kawee sunu njort bu baax a baax mu war a indi ñun nag ci lan mooy am keew bu ñu ko waxee al bii mooy lan danañ ci indi ay wax ak san solo la am ndax dañuy dégg environnement rek ndax am na solo wala déet loolu danañ ci indil ay leeral xeeti environnement yi am wala keew yi am loolu it incha allah dana ci indi leeral waaye nag tomb bi baat di ñu ko tëggee muy keew bu baax environnement bu baax li la wër baax loolu mooy lan ak ban jeexit lay def ci nit ki loolu yi la war a fas yéene jàngate tomb bi incha allah duñ guddal dana koy jox rek di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee amele yàlla defal ko ci lu kawe njortam kon suñu cheikh bismillah. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alkiram mbokk yi ñuy diglu ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Abdou Lahad mi doon def laytaay bi di leen ziyaare yéen ñépp ci weer wu tedd wi di leen ci ndokkeel di ñaan yàlla may ñu eggale ko ci sago cam ànd ak jaamu yàlla gu ñu nangu nuyoo bi ak ziyaara bi ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi kilifa yoonu murit jamono ji di ñaan yàlla mu guddal aw fanaan ca wéral ay cëram jàppandal ko mu eggale naal yi ñu ànd kook moom ci lépp nekk ci sago ak jëf ju ñu nangu di ziyaare daayira Muqaddamatul Xidma niñ ko baaxoo def rek di teg nuyoo bi ak ziyaare bi ci loxoob seen njiit di sunu njiit muy Sëriñ Afia Buso ñuy rafetlu rek liggéey yi nga xam ne ñi ngi koy amal rawatina ci weeru koor wi muy liggéey yu am solo ci luy doxal pénc mi ñuy rafetlu seen tomb yi ñuy tànn ak ni muy soxale pénc mi ak ni muy bokke ci liy yéwénal dundu doomu aadama yi tey nag ñu sàkk woon ci ñun ñu weccante xalaat rek ci benn tomb te mooy bi Sëriñ Abdou Lahad wax
muy li ñuy tuddee keew walla albia walla environnement mooy fi nit ki di dund loolu nag ci tomb yi mu tudd lañ ko fas yéene wax ci anam boo xamante ni dañ koy tënk ndax dafa yaatu lool niñ ko xamee ñun ñépp yàlla dafa sàkk doomu aadama sàkk yeneen mbindeef waaye mboolem mbindeef yooyu yépp da leen a tënk ci ñaari mbir bi ci njëkk mooy da leen a tënk ci jamono muy nit muy leneen lu dul nit ci yi dund ci àdduna bi yépp yàlla da ko tënk ci jamono nit ku nekk day tàmbalee ci waxtu ak amam ci kaw suuf day tàmbalee ci waxtu jeex ci waxtu maanaam yàlla da ko nattal crédit waxtu crédit ni mu amee ci téléphone yi nga xamante ne bu sa crédit jeexee doo mën a wooteeti nit it bu crédit jeexee crédit dundam bu jeexee ak dundam jeex ca crédit boobu yàlla ni nga xamante ne opérateur téléphonique bi bu la dugalalee crédit doo ca mën a dugal sa loxo yàlla it nu ko raw la def ci wàllu jamono nit ki liñ ko nattal ci ay at ci ay weer ci ay waxtu amu ca loxoom mënu caa dugg bu xasee ba ñëw àdduna ba montor bi tàmbali duutu taxawati ba keroog wërsëgam ci àdduna di jeex nit ki munta gaawal waxtoom mënu koo yeexal mënu koo téye mënu koo pause ni muy doxe daal lay doxe amu ci sañ-sañ amu ci benn man-man loolu mooy lu jëm ci wàllu waxtu dañ cee tënk nit beneen bi ci des mooy dañ koo tënk ci barab nit ku ñëw àdduna su nekk ci barab ngay mën a dund ci barab rek ngay mën a dund yàlla moo yor melokaanu nekk fépp yàlla moo yor melokaanu jamono du jeexital ci moom jamono yépp tàmbalewut fenn yemul fenn bu fi lépp jógee it yàlla moo fi des ba fi dara nekkut it yàlla moo fi nekkoon loolu nag melokaanu yàlla la waaye du melokaanu doomu aadama dañ koo tënk ci barab boobu nag muy nekk fa lay sottale lépp lu muy sottal fa lay amee lépp lu muy am ci teraangay àdduna waaye it fa la war a liggéeyee lépp lu muy liggéey ngir teraangay alaaxira bu dee ku gëm yàlla kon loolu dafay doon lu am solo ndax mën nañoo wax ni mooy tool bi rek mooy tool bi tool bu nawet jotee taxawaay ba ca borom di am ginnaaw coobare yàlla ci lay mën a amee bu nawet jeexee ginnaaw coobare yàlla kem taxawaayam ca lay amee lum ca góobe bu dee dugub kon loolu nit ku nekk barab bi muy dund war na koo jéem a xam war na ko jéem a saytu war na ko jéem a sàmm barab boobu nag da caa am loo xam ne wàllu yàlla la am loo xam ne wàllu doomu aadama la ñun li ñu soxal fii dëgg-dëgg mooy la cay wàllu doomu aadama ndax ci wàllu googu lañ ci mën a jeexitale ci barab bi ñuy dund moo tax danañ wax mooy lan danañ wax ban solo la am yan xeetu environnement muy kéewa moo am environnement bu baax mooy lan mooy ay màndargaam yan jeexit la environnement bu baax mooy fi ñuy dund barab bu baax yan jeexit la mën a am ci dund doomu aadama bi fi ñuy dund muy bii wala environnement bi mën nañoo wax ni dafa
aju ci ñaari mbir yoo loo xamante ni yuy dund la yàlla sàkk leen ni mu sàkkee doomu aadama ñuy dund mala yeeg yeneen yu dund yooyu benn pàcc la ci ak lépp lu aju ci seen dund la ñuy lekk ak la ñuy naan ak ni ñuy dundeek ni ñuy àndeek ni ñuy yokkook yooyu yëpp da cee bokk. mu am beneen pàcc boo xamante ni yu yorut bakkan yi la li ñu tudd ay jamaadaat gàncax geek ngelaw leeg ndox meeg jawwu jeeg ak yeneen yu mel noonu yooyu yëpp buñ ko boolee dafay doon bia environnement loolu nag yàlla moo ko sàkk kon buñ nee environnement nit ki fi muy dund mooy cadre bi muy dund boo xamante ni yooyu ma waxoon dafa am dafay nekk ndoog yeneen bindeef ay malaak yeneen ak yoo xam ne moo ko ak jawwu jeeg ngelaw li muy noyeeg ndox mi muy naan ak yu mel noonu yooyu yépp ci barab boobu dafay nekk waaye mu amaat yeneen yoo xam ne dafay nekk yoo xam ne moom ci moom la jóge nit a koy créer ci nit lay jóge mooy gëm-gëm mbiru nit la kenn judduwaale wut gëm-gëm nit ku nekk bi muy juddu dafa weex tàll la muy gëmi ak la mu dut gëm pénc mi muy dund moo ko koy jox askan wi moo ko koy jox day juddu weex tàll baaxut bënut gëmut weddiwut amut ñàkkut soxorut lewetut yoragut benn melokaan yi muy am yépp ak cuub la guñ koy def boo xam ne askan wi muy dund moo ko koy defal mi ngi mel ne nga yor sa yére bu weex nga bëgg koo cuub couleur melokaan wu la neex nga cuub ko noonu la nit mel ci fi muy dund ay aadaama ki cosaanam indiwaale wu ko dañ ko jox ay culture bi muy am muy mbatit mi dañ ko koy jox melokaani li muy lekk ak li muy naan ak li neex ci moom ba ci sax neexaayu lekk ak naan yooyu yépp dañ ko cay xiirtal rek ndax buy ñëw dara neexagut ci moom dara naqariwut ci moom kon bu demee ba ne lekk gi neex na lekk gi neexut dañ ko xiirtal jox ko ay melokaan ay tegtal ni ko lekk gu mu am neex na tegtal yi lekk gu mu am neexut mu jàpp ca loola noonu lañ koy mën a toppe ci ay misaal yu bare kon moom bu ñëwee ci àdduna barab bi muy dund moo koy cuub barab boobu nag nga xam ne léppam fi lay jóge lekkam ak naanam ak bu wéreeg mu war a faju yooyu yépp yére yi muy sol ak lépp daal soxlaam yépp foofu lay fajoo kon barab bu mel noonu moom lañuy wax environnement mu doon nag loo xamante ni dafa am solo lool doomu aadama war ko sàmm ca xam nu mu koy sàmmee solo si bokk na ci mooy ne nit amut pexe mënta dund feneen lu dul ci barab espace amut pexe ndax noonu la ko yàlla bëggee kon foo xamante ne amoo pexe foofa rek nga mën a nekk foofa da nga ko war a jàpp mu am solo ci yow lépp lu mu aajowoo it foofa la koy mën a jële amul dara lu jóge ci asamaan si ay wërsëgam ak nangam ak yépp lu dul li yàlla bind muy ndox meek ak yeneen yi ci des yépp ci barabam la koy fàggoo moom lañuy tudde muqawimatul xayaat lépp lu munta ñàkk ci dund gi foofu la koy jëlee ci barab boobu tamit ci lay amee ay jëflante digganteem ak yeneen bindeef yi rawatina doomu aadama ndax ci melokaani nit munta beru moom kese di dund ay aajoom di faju munta ñàkk mu nekk ak moroomi doomu aadamaam du ca yam sax il faut mu dund ak yeneen bindeef kon ci barab bi muy dunde ci lay amee ay jëflante ak yeneen mbokki doomu aadamaam yi
fi ñuy dund tamit doon moomeelu ñépp la amut kenn nit ku la wax ni maa moom barab bi. li ñuy tudde moomeel xeetu waxin la rek ak nosu ci sunu biir rek waaye dëgg-dëgg barab yàllaa ko moom te bokk na ci liy firnde ni nit moomu ko nit bu faatoo kenn du ko sóolaale këram kenn du jël kër ga yóbbaale ko moom suul ko ci bàmmeel moomu ko moomeelu yàlla la guñ ko dénk mu nekk fi am luñ ko fa sant mu war faa nekk ab diggante kon moomeel la moomeel googu mboolem nit ñi bokk jamono ñépp ñoo ko bokk Tuubaa gi mboolem ñi bokk jamono nekk Tuubaa ñoo bokk Tuubaa ñoo ko bokk ci biir noseenu dundin wi nag am na ku ñuy jiital ne moo moom dëkk bi waaye yàlla moo moom barab yi moomeel yooyu tamit mboolem génération bi fi nekk ñiy dund jamono yi ci ay nit dañ ko bokk ak ñi war a ñëw ëllëg ñi wéy moom seen wàll ci barab bi jeex na waaye ñi war a ñëw ëllëg dañoo am àq ci barab bi ñuy dund ñun kon bépp yàqute buñ fi def ñi ngi tooñ ku ñëwagut ndax jël nañ suñ àq ba noppi yàq yëfi jàmbur ku war a ñëw àqam kon ngir daw àq rek war naa tax ñu sàmm barab bi ñu dund xam ni kat ndekete moomuñ ko daa am dañu fee indi am luñ ñu fi sant ñu war koo saytu ndax ñañu jiitu buñ ko yàqoon ñun duñ ko fi fekk waaye yàquñ ko sàmm nañ ko ba dugal ko ci suñuy loxo ñun ñii ñépp ñoo ko bokk kenn ku ne am na ci àq ñun ñii ñépp tamit nga xam ne mën nañoo tuddee benn génération ñu bokk jamono ñi ngi yor yëf yi ñu war a ñëw ëllëg kon loolu it dafay wane am solo gu barab am solo looloo tax benn secrétaire général koo xam ne bi ma son naa jiite penc nu mu koy tuddate ONU muy mbootaayu xeet yi ci ay ati 61 ab jëm 71 moom ni mu melale mbir mi def ne ñun daal doomu aadama yi ñi ngi mel ne mbooloo mu ànd di tukki ñun ñi bokk jamono bokk àdduna ñi ngi mel ne mbooloo mu ànd di tukki moo xam bato lañ jël wala saxaar lañ jël wala oto lañ jël buñ xasee ba dugg amatuñ meneen pexe lu dul jéem a sàmm jumtukaay boobu di leen yóbbu ndax nee na dund gi ab tukki la barab bi mooy oto bi ñoo fi nekkandoo kon mboolem ku nekk ci oto bi di tukki danga war a xinte woo jàmmi oto bi ndax loo wóolu sa pexe bay xalaat ni oto bi na accidenté wala dara danga réere rek waaye xamoo bu accidentel ndax yow da nga mucc wala doo mucc boo faatuwut tamit naka ngay mujj nekk ndax da nga doon nit wala da nga doon sagaru nit moo tax kon ni nga xamante ne mbooloo mu ànd nekk ci benn oto di tukki seen yitte ñoom ñépp ak lu pexe yi wuute lu am yi wuute lu daraja yi wuute seen njariñ ñoom ñépp mooy oto ba mucc moo leen di mucculoo àdduna bi tamit noonu la mel fi ñuy dund day sell ñu ñépp ñu mucc nekk ci jàmm wala mu ñàkk a sell yàqu ñu ñépp nekk ci fitna ca li ci gën a yéeme mooy kenn mënu cee sàkk wàllam beroog moom njabootam ci misaal kenn mënta wax ne man sama wàll ci ngelaw li dama koy jël yóbbu maag sama njaboot keneen du ci noyyi mënta nekk ndox mi dëkk bi am dama ciy jël sama wàll yóbbu ko maag sama njaboot beroog moom kenn mënut loolu ni nga xamante ne noonu lañ tëlee loolu noonu tamit la ñuy tëlee saa bu dëkk bi setut bu saltee bu baree ay tilim jàngoro yi nekk fi kenn mënta garanti boppam ni dana mucc
moo tax kon njariñul ñépp la dëkk bi set, dëkk bi dal, dëkk bi nekk ci loxo yu wóor. loolu di tegtale rek ni fi ñuy dund faawu ñun ñépp ñu xam njariñ lim am, xam ni tamit ak yeneen doomu aadama yu war a ñëw da cay nekk, xam ni it yàlla daf ñoo sant ñu sàmm ko, xam ni it lépp lu ñuy aajowoo ci dund gi fi la war a jóge, lépp lu ñuy aajowoo ci dund gi fi lay war a jóge. bu ñu waree faju fi lañ war a fajoo, bu ñu waree jàng fi lañ war a jànge, bu ñu waree lekk fi lañ war a lekke, bu ñu waree naan fi lañ war a naane, lépp lu ñuy def fi ci barab bi ñuy dund lañ ko war a defe. waaye barab boobu it nag nim ñuy joxe noonu lay jeexitale ci ñun, niñ fiy mën a jële suñuy aajo noonu lay mën a jeexitale ci ñun. kon nit dana yell ñu xam ñaata xeetu environnement moo am, te mooy tomb ñetteel bi. am na ci boo xamante ni loxo doomu aadama amu ci yoon ci amam. doomu aadama dafa ñëw rek fekk ko fi, yàllaa ko sàkk. lu mel ni ki ndox, doomu aadama dafa ñëw fekk ko fi, ca dund gépp it ci ndox la aju, ndax yoolu la yàlla wax wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy. mbindeef yi ci des doomu aadama dafa ñëw rek fekk ko fi. mala yi, xeetu mala yépp, moo xam yi nekk ci jéeri ji moo xam yi nekk ci géej gi yépp doomu aadama dafa ñëw fekk ko fi. ni nga xamante ne doomu aadama indiwu fi boppam moom, indiwu fi boppam, noonu it ni la fi fekkee yeneen bindeef. doomu aadama dafa ñëw fekk fi suuf, fekk fi jaww ji, fekk fi gàncax gi, fekk fi ngelaw li muy noyyi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci li nit xam ak lu mu xamul. fekk fi jant bi ak i njariñam, fekk fi weer wi ak i njariñam, fekk fi li yàlla dëxëñ ci kaw suuf muy mbell mi ci ay pétrole, ay gaz ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne yenn yi nit xamagun na ko, yi ci des xamagu ko. loolu pàcc la ci boo xamante ni loxo doomu aadama dugg ci amal gi, waaye nag ci jaruñu gi loxo doomu aadama dana ci amu yoon. waaye ci amam moom doomu aadama da ko fay fekk. moom lañuy tudde al bi'atu tabi'iyya, mooy environnement naturel. ci mboolem ay composante ni mu li mu ajowoo yépp yàlla da ko bind jox ko doomu aadama ni ko yaa tax ma bind lii lépp yow. daldi jox doomu aadama xel, jox ko man-manu ràññee lu baax ak lu bon, lu am njariñ ak lu amul njariñ, jox ko man-manu tànn. bu mbir yi baree ci kanamam mu am man-manu tànn. loolu doomu aadama rek la ko yàlla defal, ndax loolu mooy mën a tax mu jariñoo li nekk ci fi muy dund. am na man-manu ràññee, am na man-manu tànn. loolu it dafa am lu yàlla jox doomu aadama ci joxu ko yeneen bindeef fi mooy xel. kon doomu aadama lu mu am ci bu jëfandikoo xelam ak xam-xamam ci coobare yàlla lu ne ci teraanga la mën a am. bu ko jëfandikoo wul nag loolu leneen la. kon ak lekkam ak naanam ak colam ak dëkkuwaayam fajoom yépp fi muy dund la koy jëlee. mën naa jaar ci loxo nag ba soppeeku ba ko xamul cosaan li doo xam ne fii la jóge, waaye lépp fi ñuy dund rek lay jóge. ci xel mi yàlla jox doomu aadama nag moo tax yi munta ñàkk doomu aadama mënu koo amalal boppam moom la yàlla sàkk def ko ci fi ñuy dund. daal dina nag doomu aadama li gën a gaaw daal naa la jox machine boo xam ne mooy xel, boo ci sukkandikoo
lu ne nga mën a def lu ne nga mën a am ci lépp loo xam ne duggul ci cadre domaine yàlla daal di ko koy jox daal di koy bàyyeeg boppam daan ne ko nag léegi demal ci kaw suuf wuutuma fa man mi nga xam ne maay def di dindi léegi demal wuutuma ci kaw suuf jox naa la jumtukaay bu mag bu ma joxut kenn loo defut ci yow la waaye nag ëllëg danaa la ko laaj loo ca defoon lan la wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian minhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaroon lépp yaa tax ma bind ko kon teral naa la teraanga jooju nag ak mbindeef yooyu ak fi ngay dund kiimaan la goo xamante ni ku jëfandikoo xelam xam ne lii kiimaan ak yàlla la huwa alladi xalaq lakum ma fi l ard jamia yàlla moo leen bindal lépp lu nekk ci kaw suuf ak ci biir suuf ci jéeri ji ak ci ndox mi lépp njariñ yu bari nekk fi waaye dafay laaj yitte kawe yitte ngir nga mën caa egg mën caa jariñ kon loolu benn xeetu bii ala muy environnement li yàlla amal ca loxo doomu aadama dugg ca mu defal ko ko ngir terale ko ngir tamit jàppandalal ko ak nekkam ci kaw suuf beneen bi ci des muy ñaareel bi mooy al bia xayru tabiiya mooy boo xamante ne environnement social la doonut bu naturel boobu ñu tuddoon ay mala yeeg ndox yeeg ngelaw yeeg nangam déedéet waaye bii moom nit a ko créé ci biir dundam gi muy dund ci kaw suuf ci la créé waat beneen environnement boo xamante ni moom loxoom da caa dugg mooy gëm-gëm yi may wax kii gëm lee kii gëm lii wuute gëm-gëm yi loolu mbiru doomu aadama la wuute aada yeeg cosaan yi mbiru doomu aadama la mbiru barab la mbiru doomu aadama la wuute tërëlin yi muy loi ya tërëlin yi ñuy tënku ngir sunu dund jag mbiru doomu aadama la wuute xalaatin mbiru doomu aadama yi la wuute culture mbiru doomu aadama la xam-xam mboolem li nekk ci àdduna bi ci ay xam-xam mbiru doomu aadama la li fi nekk ci ay valeur mooy ay jikko ay melokaan yu baax ba ci sax yeneen yu baaxut yépp mbiru barab la mbiru doomu aadama la ndax yii ma wax yii yépp ca muy pàcceelu ñaareel bi ci wàllu environnement bi doomu aadama yi ñëw indaale wu ko bi doomu aadama yi ñëw indaale wu ko waaye dafa ñëw nekk ci biir environnement bi ci biir nit ñi ci biir jëflanteeg nit ñi ci la yooyu amee ci seen biir dëkkuwaay yi naka lay tëddee ci barab bii ak boo demee beneen barab naka lay tëddee loolu mbiru barab la mbiru doomu aadama la coleen yi naka la ñii di soloo mu dem ci beneen barab fekk ñuy soloo neneen mbiru doomu aadama la barabu jàngukaay yi barabu jaamukaay yu yàlla yi barabu liggéeyukaay yi yoon yi ak niñ koy ni muy mel moo xam autoroute wala leneen lu dul autoroute jumtukaay yi jokkoo yi moo xam téléphone la wala leneen lu dul téléphone mboolem jumtukaay yi nit di jëfandikoo ci dundam yépp mbiru doomu aadama la mbiru barab la ca yooyu yépp soxla si doomu aadama moo koy jur doomu aadama ci biir dundam ci barab bi mu nekk ci lay jànkonteel ay aajo ak soxla jëfandikoo xelam ngir lijjanti loolu noonu la àdduna di doxe soxla mu aajo mooy jur jóg ndax nit ki bu amee soxla dafay mel na day am ak daladi ci biiram feeg aajo ji fajawut du amuk dal ku xiif feeg lekkut du amuk dal ku tiit feeg la ko tiitloo dañut du amuk dal ku bëgg feeg amul lam bëgg du amuk dal ak yeneen ak yeneen yooyu nag aajo yooyu boroom xam-xam yi
xeltu ci wàllu nit ñooy wax ni bu nekkee ci nit dafay mel ne day am li ñuy wax xeetu stress tawatur maanaam du amuk dal li féeg loola saafarawut loola nag lu mu gën a tar aajo ji gën a ñor nit ki gën a néew ak muñ lu mu gën a woyof aajo ji gën a ñàkk solo nit ki mën koo sooxaale mooy waral léeg-léeg nit di def ci pénc mi jëf joo xamante ni tolluwaay ba mu toll moo ko tax a def ak ëpp doole gu ko aajo ji ëpp doole dégg nañ fi ñiy siif ñiy jël alalu nit loolu lépp yëg-yëg bi moo am doole goo xamante ni nit ki bu ko yàlla suturaalut duutu amati sago duutu amati dal ba tax day jëf ay jëf yoo xamante ni ku ànd ak sagoom du ko def kon aajo mooy jur aajo bu xase ba nekk ci nit duutu ko bàyyeete ci sagoom da koy yëkkati te bu ko yëkkatee day dox jëm ca ngir saafarawu ko feek saafarawut nag du am jàmm kon mboolem lu am ci àdduna lépp soxla moo ko jur soxla jumtukaayu dem ak dikk yi soppeeku gi ci am ci oto yeeg saxaar yeeg avion yeeg yépp soxla si doomu aadama moo ko jur ci cosaan doomu aadama da daa dox ak tànkam dem ba mu yàgg muy war mala fexe ba not mala di ko war dem ba mu yàgg mu xeeb gaawaayu mala fexe ba créer yeneen jumtukaay ngir dem beeg dikk bi doomu aadama ci xàllu suuf la daa jaar dem ba mu yàgg mu indi yeneen xeetu yoon ay goudron ak yeneen ak yeneen lépp ngir gën a mën a saytu waxtoom ndax li ma leen waxoon waxtu yu moom duñu xaar ca ni muy doxe lay doxe ca luñ fi sottalut jeex na moo tax aajo du bàyyi nit ci sagoom mooy kii loolu nag yii ma tudd yépp nga xam ne ci ay jumtukaay yi ñu wër la ñu koy jëfandikoo ci sunu dund moom la ñuy tudde bi al xadaariya mooy environnement civilisationnel environnement boo xam ne civilisation identité nit ki lay mbooloo mi lay wane day wane carte d'identité mbooloo miy dund ca barab booba boo leen xamee boo gisee ku ca bokk ci màndargay bitti yi rek da nga xam ne kii ci barab sàngam la bokk ci xeet ci nit sàngam yi la bokk mbooloo sàngam la bokk ku xam yoonu murit boo gisee taalibe murit buy dund ak taalibeem ca waxin ya ca colin ya ca doxin ya ak yeneen yëngutu melokaan màndarga da nga xam ne kii taalibe murit la noonu lañ ko mën a waxe ci yeneen culture yi kon loolu mooy identité bi loolu nag moom la ñuy wax bi alxadaariya mooy environnement boo xam ne nit a ko créé fi mu nekk ca soxla moo tax mu créé ko loolu yépp nag day dugg ci cadre sant gi yàlla sant doomu aadama mu dundal suuf xam ngeen ni suuf lañ mënta amal suñ bopp rek lañ fi fekkoon yeneen yi fi am yépp nit a ko fi indi ci misaal barab bii ñu nekk boo digloo mag ñi doon nettali dañ naan la ak mbépp mi ngi fi woon ak mbépp ana mbépp ga léegi ku dem ca armeel ya yee ña bokkoon ci sancub Tuubaa bi bu njëkk bu ñëwee dañ naan la lii lan la bâtiment lii lan la nga ne leen lii de jumaa la ñu ne ñun bàyyi wuñ ko fi woon nga ne leen lu ngeen fi bàyyi woon ñu ne la ak mbépp ab àll ay mala ay yeneen ak yeneen lañ lay tuddal léegi yooyu yëpp anamu ana garab yi nekkatu fi ana mbéb ga ana mala ya tuxu nañ wala nekkatuñ fi lan moo fi nekk yeneen juma tali poto lampe yooyu moo fi nekk loolu la dox doomu aadama moo ko fi dugal doomu aadama nag loolu mu soppee barab bi soppiku barab bi day jeexital ci dundam moom
ci misaal garab nekkoon na fi nga jëlee ko fi ngir aajo jeneen aajo joo jàpp ni moo gën a ñor garab boo amee aajo joojo ba noppi da nga xam ne garab amoon na njariñ lu la barab boobu mënta fajal da ngay mujj demaat ba mu yàgg gis nga ko dëkk bi ñu ngi mujjaat di jëmbataat ay garab ndax dem nañ ba xam ne garab mënta ñàkk ci dund gi ku jël kuréel gu mel ne Touba ca kanam yal na ko yàlla gën a dëgëral gis nañ taxawaay yi muy taxaw ci defaraat environnement bi ci jëmbataat ay garab yooyu daa am yoo xam ne mën nga caa amaat pexe wutiwaat ko waaye am na ci yoo xam ne bu xasee ba ñàkk jeex na jur gi ci misaal buñ ko saytuwut saytu bu baax saaxeexu ba jur gi jeex na ndax mënuñoo créer ak jur bakkan dëgg la fu mu nekk nii nag wàllu médecine ak wàllu xam-xam sori na lool ba ñu ngi def ay clonage yu baree bare waaye pexe moo def bay dabu la nga ñàkkoon wala nga bëgg a bari lu néew boo ko defee ba noppi da nga gis dana amaat yeneen jeexat sa wér-gi-yaram ci yow ci loolu danañ ci dikkaat ci misaal amoon na ay jamono ndawal jafe lool léeg-léeg mag ñi bu ñu lay nettali dafa jafe woon jafe goo xam ne daanaka dañ ko daal lënkaleeg faatu ab dëj nga xam ne saa boo amee ci barab nit a fa bàyyi ko taluñ ko woon bari wutoon genn bari gi yombutoon ñëpp joti wuñ ci woon doomu aadama ci aajoom mooy dem ba bëgg ni léegi li nit ñi soxla ci wàllu lekk nañ fexe ba production bi bari mu dugal loxoom jëfandikoo xam-xamam xelam ak xalaatam ak jumtukaayam fexe ba léegi lu bari ne gàññ waaye gàññ googu am na leneen lu mu def ci dundin wi suñ jëloon rek ginaar yi nañ jël ginaar nii léegi xam nga ne ginaar moom fu mu ne bari na ndax anam biñ koy defee waaye loolu ndax danañu bàyyi jëf dëgg la bari na waaye ndax bari gi ànd naag baaxaay gi noonu ñu ko waxe ci loolu ci ginaar yi ni dañ ko mën a waxe ci yeneen produit yi kon nit ki fi muy dund dafay jeexital waaye foofa tamit day jeexital ci moom li ñuy sol jaww ji am na ci jeexital bala ngaa génn nga xam ndax tàng na tey wala tàngut ngelaw na wala ngelawut ci ngay sukkandiku door a xool yére booy sol tey bala ngaa génn kon jaww ji dafay jeexital ci ñun te loolu mooy ci ni ñuy soloo rek waxuma la ak wér-gi-yaram ak yooyu yépp nag jaww ji ak setam ak ñàkk a setam da ciy jeexital ci yooyu danañ ci dikkaat kon ñaari xeetu environnement mi ngi noonu boo xam ne yàllaa ko fi def noonu ñu fekk ko fi ak boo xam ne nit moo ko créé muy bi al ijtimaaya mu am beneen boo xam ne mën nañ koo dugal ci bu mujj bii muy environnement boo xamante ne bu virtuel la doo xam fan la nekk ci jaww ji mën nañoo wax ne ci jaww ji la nekk nañ wax loolu ngir ñu déggoo ci waxtaan muy groupe yi ñu nekk suñ téléphone yi groupe ak réseaux sociaux yi loolu beneen keewu la beneen environnement la muy boo xam ne moom it bu yéeme la aajoy doomu aadama moo ko fi indi waaye day jeexitalaat ci doxinu doomu aadama dana jeexitalaat ci yarin bi dana jeexitalaat ci ñuy yore yëfi mbooloo mi muy boo xam ne moom it dana faj aajo dëgg la waaye dana indiwaat yeneen jafe-jafe dana faj aajo waaye dana indi yeneen jafe-jafe nit ñu nekk ak seen jamono ak seen xeeti jafe-jafe bu njëkk laata bu mujj bii di am téléphone yeeg yim àndal yépp internet beeg yépp laataa muy am ku bëgg a rawale sa njaboot da ngay jóge ci barab ba nga xamante ni
dalut sa xel dem ci beneen barab bu dal sa xel wax ja jeex lu mu fa fekkut du ko gis. léegi nag frontière yooyu moo màbb yow yóbbul sa gone fu la soob ci àdduna bi fu gën a sori boo ko bàyyee téléphone bi sa liggéey mën naa sooxe ndax dafa am beneen environnement bu ñëw màbb frontières yi dig yi amoon la màbb. ñun ñi nekk fii toog mën nañuy jamono biñ fi toogee nga xam ne ñun ñoo bokk environnement physique bi ñoo ko bokk mën nañuy wax ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ay barab yu nekk ci àdduna bi bokkuñ waxtu wu ñuy dund. loolu beneen la loolu nag dafa mujj dafay daldi am jeexital ci nit ñi ak seeni dundin ñu war ko bàyyi xel bu baax nag ndax dana faj aajo lool nag yombal yu bari waaye nag dana indi geneen jaxasoo gu fi amutoon xam nga ni doomu aadama yàlla da ko defal ay jumtukaay yoo xam ne mooy jumtukaayu sàkku xam-xam jumtukaayu saytu àdduna bi ca mooy nopp bët xol mën na maa wax loolu ci yooyu yëpp bu ma waxee xol xel ak yëpp da ciy dugg jumtukaay yooyu ci la xam-xam yi di jaar lépp luy melokaan loxo du ko gis nopp du ko dégg waaye daa am cër bu yàlla sàkk ne ko yow laa dénk lépp luy melokaan muy couleur ca mooy bët lépp lu yor kàddu li ñu wax son bët mënut a jëflante ak moom waaye daa am cër bu yàlla sàkk ni ko lépp lu yor kàddu lépp luy kàddu yow laa ko dénk muy nopp lépp luy sedd ak tàng ñagas nooy loolu nopp mënu la koo xamal mënoo wax nit ni ko lii dafa nooy wala lii dafa tàng wala lii dafa sedd mu xam ko ci ay wax rek waaye faaw mu am jonjoo loolu der moo la ko mën a may loolu nag nga xam ne yàlla moo ko def ci nit da ko dooleel ci yeneen bindeef yi waaye jumtukaay yooyu ñu yàlla defal daf ñu koy topp daf ñu koy laaj ëllëg jox naa leen nopp jox naa leen bët jox naa leen xol xel waaye benn bu ci nekk ci yooyu ëllëg danañ la laaj noo ko doon jëfandikoo benn bu ci nekk danañ la laaj noo ko doon jëfandikoo yow bi nga nekkee àdduna loo daa déglu ndax da nga daa déglu alquran da nga daa déglu xasida da nga daa déglu tudd yàlla wala da nga daa déglu ay jëw da nga daa déglu rambaaj yi da nga daa déglu kàddu yu ñaaw yi loo daa déglu faaw ñu laaj ñu ko loo daa xool lan la ndax lu baax la wala safaan bi loo daa bànneexoo ci loolu xel ak yëpp di ak xol da ci dugg loo daa bànneexoo sa lekk sa naan lan la woon yooyu yëpp danañ ñu ko laaj kon yooyu jumtukaay yooyu ñu yàlla jox ñu war koo saytoo àdduna bi benn bu ci nekk danañ ñu ko laaj ëllëg looloo tax képp ku jiite mbooloo war ngay gën a bàyyi xel ci tolluwaayu jamono nga saytu mbooloo mi saytu fa sa jamono toll te bañ koo saytoo fa ko ñale jiitu daa saytoo ndax bokku leen jamono doonte benn barab bi yéen a ko bokk waaye barab bi dafa jaar ci ay loxo yu wuute ba ak soppee ko am ca ki jiite maanaam ku jiite barab bu ñu waxee barab ca ati 60 juróom fukki at wala juróom-ñett fukki at lu jiitu nam doon saytoo ay nitam yow mi nekk ñëw ginnaaw juróom-ñett fukki at yi mënatoo nam ko doon saytoo nga saytoo ko say nit ndax nit ñii du ñooña barab bii ñu nekk wuute naag barab booba doonte suuf si
seen suuf si la. loolu buñ ko bàyyiwut xel duñ sottal lu bari. jiite mbooloo mi fas ko yéenee jiite na ko maam ya daa jiite laataa jamonoy internet environnement bu bees bu mujj bii may wax laataa muy am, laataa rajo yi ak télévision yi di am, nga xam ne nit ki da ngeen di beroo di jonjoo nii rek. loolu ku ko bëgg a saytoo mbooloo léegi xalsat nga ñàkk a sottal dara. faw nga dugal mbir moomu ci seen saytu gi, xam ni ñoom seen doomi jamono la. nit ku nekk doomu barabam la, nit ku nekk doomu jamonoom la. faw ñu nangul ko ko. suñ xale yii seen doomu jamono lañ, seen doomi barab lañ. mënuñ leen a not ni leen faw ngeen dunde ni seen maam ya doon dunde, mënta nekk. day indi ay jafe-jafe rek ak suñ digg ak ñoom. kon faw ñu nangu ni mbir yi bindoo ba noppi jéem a seet nuñ koy encadré, li ñu tudde encadré. jéem a seet nuñ leen di gungee, xam ne nangam am na ci dund gi, mujj na egg loo xam ne mënatut a ñàkk, léegi nañ seet nuñ koy jëfandikoo. loolu ku ko defut, moo xam waajur nga, moo xam da ngaa jiite mbooloo ci tur woo leen mën a jiitoo, boo bàyyiwut xel yooyu, boo wutut ñoom ci seen bopp sax seen xel mooy raw sam xel yow mi la war a yow mi leen di jiite. kon loolu lu am solo la, ñu bàyyiwaal ko xel. mooy environnement virtuel bi. environnement virtuel bi nga xam ne bu ca nit nekkee mboolem li ñuy def yu ci bari da koy mën a def foofu. dana am rek yenn tënk-tënk yi, waaye yi ci des yépp bu dee gis lu bon mën na ko faa gis, bu dee dégg lu bon mën na ko faa dégg, bu dee wax lu bon mën na ko faa wax, bu dee gis ñu koy def mën na koo gis. yooyu yépp ci gis beeg dégg bi dafa bokk ci ay jumtukaay yu xam. kon bu njëkk gàddaay amoon na njariñ lool, ba léegi it am na njariñ. waaye léegi nag gàddaay daa am leneen lu xaw a gën a néewal dooleem, muy environnement bu bees bii ma wax. kon il faut que ñu yéwénal fi ñuy dund, def ko mu baax. balañ ko def ñu mu baax faaw ñu xam màndargay baax yi lan la, màndargay barab bu baax ci mooy albiatu saaliha. kañ la barab di baax? kañ lañ mën a wax ni barab bii barab bu mucc ay bi la, bu baax la? mooy su fekkee ne barab bi mboolem lu doomu aadama munta ñàkk ci dundam di ko aajowoo ma ngi ko fay faj, aajoom jooja ma ngi fay fajoo, barab booba bu baax la ci moom. aajo jooju nag lañ war a xam mooy lan. am na aajo yaram, lu jëm ci yaram wi, lekk ak naan, faju, solo, sangu ak yeneen ak yeneen. yooyu aajo yaram la, na fay fajoo, na aajo jooju di saafara woo ci barab bi. mu am yeneen aajoy xel, war a jàng, war a xalaat, war a wax xalaatam ci anam bu du gaañ keneen, ca kenn du ko ci bunduxatal, muy ay sañ-sañ. aajo yooyu foofu la mën a fajoo. kon am na ay aajo yoo xamante ne ci yaram la jëm, waaye am na yeneen aajo yoo xamante ne yii ci ruux la jëm. nga am pas-pas bu baax, mën a am sañ-sañu dundal sa diine, te doo yàqal kenn, te kenn du la bunduxatal. loolu aajoy ruux la. aajoy sàkku xam-xam ak dundal ko aajoy xel la. aajoy yëg-yëg akuk dal yeneen aajo la. kon aajo rek dafa yaatu lool, waaye buñ ko tënkee ci benn baat ni aajo ci mboolee mi bànqaasam, bu fajoo ci barab boobu bu baax la. su fekkee ne nag barab bi nga nekk say aajo yooyu mënu faa fajoo, barab boobu dese naa méngoog, dese naa yor melokaanu barab bu baax.
mooy boo xiifee doo lekk, boo maree doo naan, daanu tawat dalay yomb ca boo tawatee doo mën a faju, doo gis foo fajoo, wala boo ko gisee doo ca joti ak yeneen ak yeneen. yooyu pénc mi jaxasoo ba nga xam ne sa fit du dal foo toll, loo am lu nekk jàpp nga ni mënees na ko foqarti ci yow, yooyu yépp dafay wane ni barab ba baaxul. Ibrahima alayhi salaam yonente yàlla la, ba muy ñaan yàlla bi mu nekkee ci barab boo xamante ni gis na ni bari na lu des lu fa manqué, daf ko ñaan ni ko yàlla na nga ma defal ci barab bi kaaraange, defal ma fi wërsëg. muy ñaari baat rek yu làmboo mboolem ay soxlaam moom. wa id qaala ibrahimu rabbi ij'al hada baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil axir. ñaar yooyu rek la ñaan ca faj na aajoom. diggante ñaan nga ak nangu ñaan gi ay ati at moo fi jaar. kon moom doon na ñaanal boppam waaye doon na ñaanal ñu ñëwagut, ndax nanguk ñaan gi ñi ciy jariñu fu mu nekk nii fekke wuñ woon bañ koy ñaan, fekke wuñ woon barab ba nu meloon bam ñaan yàlla ñaan gi. kon barab ku ci nekk bul def sa xel ci sa jëmmu rek, loolu dafa xat ba mu ëpp, waaye del bàyyi waale xel ñi nga ko bokkal, del bàyyi waale xel ñi war a ñëw ëllëg. loolu mooy ak nite. man dong wala kenn du jariñu, loolu du yëfu nit. ca am na nu ñuy doxee ci barab, loolu lay tekki mooy lu ma man def, lu ma sañ def, yooyu day indi ay yàqute. ca bu indee ak yàqute, yow ma ko sabab mën nga caa bañ a mucc, boo ci muccee sa njaboot ak say jege ñaale mën nañ caa bañ a mucc. ndax ku tilimal barab yàqu ko, salte, doomu jàngoro yi naaw ci jaww ji, kenn muccatut ci ñun. gis nañ 2019 bi fi mbas mi ñëwee muy kii bi Covid bi, gis nañ fi réew mi tolloon ci wàllu tiitaange, ndax dañoo mujjoon xam ni kenn nekkatut ci kaaraange. bu dee nañ ko doon waxee noonu la demee woon. sunu dund soppeeku xaat, ñu mujj di takk luy nuroog di takk ay masque, di dàndante, di génn yenn waxtu yi, di toog yenn waxtu yi, ñuy téye nit ñi ci kër yi ci anam boo xam ne leeroon na ni munta wëy. ba nit demee ba xam ne lii munta wëy, xëy na tiitaanga moo ñu jàppoon rek, dañoo mujj ne virus bi kat mbindeef la, nañ jéem a dund ak moom. mënuñ ko fee jële, kon nañ jéem a dund ak moom. foofu lañ mujjoon. ci mujjoon dañ mel ne daanaka ñu tàggoog seeni sago, nit ñi mel ne ñu tàggoog seeni sago. foo koo gis mi ngi yor kii, koo gis mi ngi takk masque, koo gis mi ngi nàngam, yoo xam ne kenn xamut lu mu doon. loolu mooy jaww ji dafa yàqu woon. dañoo jàppoon ne jaww ji yàqu na. kon jaww ju yàqu, barab bu yàqu, kenn munta garanti boppam ni dana ci mucc. kon lii suñu njariñ ñun ñëpp mooy barab ñu di ko aar, di ko sàmm. lu fa amut ca mu nekk suñu aajo ñu fexe ba mu am fa, ca lu fa am ñu fexe ba saytu ko, sàmm ko, jariñu ci, bàyyil ko ñiy ñëw ëllëg ñu jariñu ci. léeg-léeg da ngay gis ay jëf yoo xam ne da nga naan lii gàtt xel la. nit koo xam ne ci biir këram day fob mbalit wala raxasit jëllu ko ci miiram, nga xam ne digganteem ak mbalit mi, digganteem ak ndox mi taa, miir bi rek moo dox seen diggante. waaye moom li fee gisu ko jàpp na ni mucc na ca xamul ni doomu jàngoro yi dañuy jaar ci jaww ji. kon loolu moom nga dul xam yëfi lan la. ca bu xasee ba jàngoro xas am ci dëkk bi, kenn muccatut. kon looloo tax ñun ñëpp bu dul dara it nit ki bëggal boppam jàmm xanaa bu mu ko def ca buñ seetaan kenn di ko def.
bu kenn yàq barab bi te buñ seetaan kenn mu di ko yàq ndax sunu moomeel la ñun ñëpp ñun nag am nañu déggiin ci lu ñëpp bokk daanaka nit ki jéem a saytu sa yëfi bopp bàyyi li ñëpp bopp sax gàtt xel la ndax la nga war a gën a yittewoo mooy la ñëpp bokk waaye ñun la ñëpp bokk daanaka mbedd mi mbedd mbuur la lu la neex def yëf yoo xam ne daanaka mën nañ ko méngaleeg yëfi mala boo bëggee tuur ndox foo njëkk a jot miirub jàmbur foo njëkk a jot taxaw tuur ndox boo bëggee xëpp dara boo lekkee dara ba noppi sànni foo tollu sànni ko foofa dëkk bi salte di tilim di mel nu kenn xamut ay microbe ay doomu jàngoro di ca juddoo di naaw ci jaww ji di fekk nit fu ne mën nañ koo defee gaar bu ndaw mu dal keneen foo xam ne kenn xamut fu mu nekk ca xamut lu ko teg fekk yow ma ko fa defoon yaa jur loola gis ngeen mbënn mi taw yi ci yooyu yëpp am na ci yoo xam ne coobare yàlla la waaye am na ci yoo xam ne loxo doomu aadama la mooy ne matuwaay yi ñu war a jël moom lañ jëlutoon ndax nit it fu muy dund aajoom di fa fajo am na luy génne ci moom yoo xam ne da ko war a saytu ndax boo ñëwee ci biir kër gi da nga fiy fekk magasin boo xam ne pepp maag ceeb baag diw gaag dund ba fa la nekk waaye boo randee tuuti da nga fay fekk foos ci ñaar yépp soxla la waaye am na ci yoo xam ne nit ki mën na koo saytul boppam waaye am na ci yoo xam ne état moo ko war a saytu ca boole ci fulla ak fayda ndax kaaraangay nit ñëpp da cay nekk nit ku nekk mën ngaa góorgóorlu xëy na ba am foos ci sa biir kër waaye bu génnee foos boobu fañ koy yóbbu nit ku nekk mënu koo wutal boppam kon yooyu ak yeneen yu ni mel dañ ko war a saytu wut barabu liggéeyukaay yu baax la am na solo lool ay usine ak yeneen yu ni demee nit ñi di ci liggéey di ci suturlawu di ci dund waaye nag buñ ko amee ba noppi dafa am yeneen yu mu war a àndal ngir loraanga ya ca war a juddoo ci wàllu environnement bi ñu man koo wàññe buñ ko fi munta jële léppit moo tax saa bu ñuy taxawal barabu liggéeyukaay bokk na ci jàngat ya mooy impact environnemental bi ban jeexit lay am ci alam bi fi ñuy dund bëgg nañ fay def usine barabu liggéeyukaay nit ñi di ci liggéey lu baax la xalaat bu rafet la waaye lan lay soppi ci sunu dund ci barab bi ñuy dunde yooyu kenn ku ci nekk am na ca taxawaay bu mu ca war a taxaw mbuus gooy sànni rek mbuus ak mbuus boo ko sànnee bokk nga ci li yàq barab jërut xeeb tifli foo wurta tifli foo wurta tifli gaanuwaay fu nit ki wurta gaanuwaay ak yeneen yu dul yooyu nga xam ne day nuru lu tuuti yaa ngi bokk ci li yàq barab ca bu yàqoo ku ci loroo ku nekk ëllëg yàlla dana la ko laaj kon yëg-yëg boobu faaw ñu am moo tax ñaanuk Ibrahima bi dafa am solo yow yàlla na nga ñu may ci barab bii ñuy dund kaaraange ak wërsëg ca bu waxoon kaaraange rek mu doy sëkk li ñuy wax sécurité ndax sécurité dafa am ay bànqaas sécurité du ci yaram wi nii rek bu ma génnee am xel mu dal ne kenn du laal sama yaram du loolu dong waaye sécurité bokk na ci boo xiifee gis loo lekk sécurité bokk na ci boo maree gis ndox moo mën a jëfandikoo sécurité bokk na ci boo bëggee jaamu yàlla gis foo ko jaamoo ca kenn du la fa xatal sécurité bokk na ci boo bëggee xalaat am dalu xalaat ca boo xalaatee mën a wax li nga xalaat ci anam ba mu gën a yiwee ca kenn du la ci bundu xatal yooyu yëpp ay sécurité la ak yeneen moom la ñu tuddee sécurité alimentaire rek sécurité spirituelle sécurité intellectuelle yooyu yëpp da ciy bokk ak sécurité physique yooyu yëpp nag mënoo koo amal sa bopp kese te nit ña bokkuñ ci kon day bokk ci sama biir ak kaaraange man nit ñi nekk ci kaaraange ndax kenn nit munta beru condam am kaaraange ñi ko wër ñëpp kenn nekkul ci kaaraange munta nekk kon bokk na ci xam dund bi ni mu tëddee
ni yàlla tërale mbir yi mooy ne yow ci sa biir wutug kaaraange da ngay may nit ñi kaaraange. kaaraange googu am na ci yoo xam ne ci loxo nit ñi la nekk, am naa ci wàllu keneen am ci wàll, waaye am na ci yoo xam ne ci loxo état la nekk. ndax fu nit ñi tëlee état moo leen fa war a wuutu. loolu man kenn ku ne mën na cee bay waaram. ñaan googu Ibrahima ñaanoon Serigne Touba radiyallahu anhu moom la ñaanoon bi muy sanc dëkk bii ci xasida ak Matlabul Fawzayni. benn bayit rek mën naa ëmb mbooleem aajo doomu aadama yépp, mooy bàkku Touba ci kanam bi. waj'al ilahi maskani Touba abad mitla ismiha bi jaahi xayri man abad. yow sama borom yàlla na nga def Touba mu mel ne turandoom mooy àjjana. kon barab bu mucc ayib ba ca gën a kawe mooy aljana, ndax àjjana fa la coono jeexe tàkk, fa la rafle jeexe tàkk, fa la tiitaange jeexe tàkk, fa la ñàkk jeexe tàkk ak yeneen ak yeneen. kon Serigne Touba bu diiree ni maa ngi ñaan dëkk bi mel ne turandoom aljana, mooy ne kon lim bëgg lépp luy lu baax ca jàppande ci àdduna na am ci dëkk bi, loolu la bëgg. ndax xam na ne àjjana jële munta am ci àdduna, waaye bu joxeñee booba day tegtale kawe yitte, bëgg tamit ñi topp ci ginnaawam am yitte ju kawe noonu. nañ fexe ba barab bi ñu def ko mu mucc ayib ci anam bu gën a jàppandi ci àdduna. loolu la ñaan, loolu nag joxañ la, ñaan la waaye ndigal la. noonu laa koy déggee, ñaan la waaye ndigal la. dafa digle kenn ku nekk saa boo xëyee boo gontee ngay dox ci luy sottal ñaan googu, ca di ci ànd ak nit ñi, ndax jëf ju baax ju ne boo ko àndeek nit ñi ci lay ëppe njariñ, ci lay ëppe tiyaaba. ca am na ci yoo xam ne boo berew yow kese doo ko mën a sottal, faaw nga dem ànd ak nit ñi. moo tax ñiy yëngu ci luy yéwénal barab bi war nañ leen di leen jàppale. liy faj aajooy nit ñi ci barab bi, mbooloo yo kuréel yi ciy taxaw ci fànn buñ ci mën a taxawee, kuréel yooyu dañoo aajowoo jàppale. kenn ku nekk ci ñun dugg ci biir kuréel yooyu, fu mu gën a gis boppam fa maneenam nekk na dugg ci kuréel yooyu ngir ñuy dundal barab bi, ngir ñuy yéwénal barab bi, ngir ñuy fexe ba mu mel na gën a mat ci ni ko Serigne Touba bëggee woon. loolu nag dafay bokk ci responsabilité nit ñi ci def gi leen yàlla def ñu nekk kuutaayu yàlla ci kaw suuf. yàlla kat bu ne def naa nit mu nekk mu wuutuma ci kaw suuf, nit kenn ku nekk ci ñun xalifa boppam la ci yàlla. ndax yàlla tànnut mala yi de, tànnut xar yi, tànnut béy yi, waaye xeetu nit la tànn, xeet wi, xeetu nit. tànnut ma sàmba, tànnut ma demba, xeet wi la tànn. ku bokk ci xeet woowu am nga sa wàll ci xilaafa googu. kon bu yàlla ne yow nit def naa la nga wuutuma ci kaw suuf, na nit ku nekk jàpp ne mooy xalifa bi yàlla ci kaw suuf. su ko defee mu jéem a xam lan la xilaafa googu laaj, kuutaay googu lan la laaj ci moom, ban taxawaay la laaj ci moom. ñaar bi ci njëkk mooy jaamu yàlla ak topp ko ci ay ndigalam. ñaareel ba mooy fexe ba dundal barab bi nga nekk, mooy imaaratul ard. huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. ñaar yooyu ku koy def ku nekk yaa ngi ci sa responsabilité, yaa ngi ci mission li tax yàlla wàccale ci kaw suuf. loolu nag def gi wurta ànd ak yàq moom yàlla da ko tere ci anam yu bare mu ñor ko lool nag, mu tëkkoo ci xeetu tëkkoo bu nekk. dafa wax ni yàlla ci yàq googu ñëw na baatu yàq rek
ak ci anam yu wuute ñëw na lu mat juróom fukki yoon ci biir alquran kese nag laa wax, waxuma ay hadis ak yooyu, waxuma la ca borom xam-xam yi wax, biir alquran rek yàlla jëfandikoo na ko fi lu mat juróom fukki yoon. kon xam nga ne loolu ñor na ko de, ndax yàq daa sottalut dara, yàq daa sottalut dara. mu tere ko nag ci anam yu baree bare. kon loolu mooy environnement bu baax, na fa aajo yi di fajoo, aajo ci anam boobu biñ ko waxee nag anam bu yaatu la yaatu. bu barab bi baaxee yan jeexit lay def ci nit ki, mooy tomb bi juróomeel bi. nit digganteem ak barab bi muy dund du sax ci wenn melokaan, amut taxaw yëngu rek, dem kanam wala dem ginnaaw rek, waaye amut taxaw. ku amut ak yokkute da ngay dellu ginnaaw. barab faaw mu soppeeku, ndax aajoy nit mooy soppeeku, ca aajo du bàyyi nit ci sagoom. moo tax diggante nit ak barab bi muy dund faaw jëflante am, faaw jeexital ak jeexita ci am. moo xam ci anam biñ ko bëggee la wala safaan bi. looloo tax mboolem yónnante yi daa gàddaay, la leen daa tax a gàddaay mooy wër barab bu baax. yónnante yépp ba ci yónnante bu mujj bi alayhi salaatu wasalaam, gàddaay yiñ daa def yépp wër barab bu baax rek la. nit ñu baax ñi daa bëgg a soppi seenu askan ci anam bu gën a yéwén, ñu mel ne que Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, tuxaan yiñ doon def di sanc ay dëkk ak dëkk, buñ sancee dem ba mu yàgg ñu tuxoo fa dem sancaat, yépp ngir wër barab bu mucc ayib rek la, du leneen. ba ci ñii ñuy tudde xale yi ñuy tudde naan dañuy jël géej gi, ñuy wax ay barsax xale yooyu la leen di tax a jóg mooy yaakaar ni barab ba ñuy dem moo gën biñ nekk. waaye buñ fexe woon ba firndeel leen ni leen barab bii ngeen nekk seeni aajo mën na fee faju, firndeel ko tam bañ a nekk waxi neen, xale yi dutuñ demati. loolu nag du doon ay wax waaye ay jëf lay doon. ndax ku xiif sa jëflanteeg moom ba gën a gaaw mooy nga ne ko ñam waa ngi nii. waaye danañ dem marché ak danañ léeg yooyu faju tëb xiif. moo tax xale yooyu it la leen di tax a jóg mooy rek yaakaar juñ am ni barab sàngam fa la aajo yi gën a mën a fajoo ci barab bii ma nekk. waaye ku leen jëleli woon la ñu yaakaar foofa cam nekk dëgg nii day faj aajo, ñu indi leen ko fii, dutuñ jóge fii. kon barab bu yéwénee day am jeexital ci nit. jeexit bi nag ba ca njëkk ca duma ci yàgg lool mooy ci wàllu wér-gi-yaram. barab bu baax bu nekk day jeexital ci nekkinu nit ki ci wér-gi-yaramam. bu dee lekk lu baax, di naan lu baax, di noyyi lu baax, am xel mu dal, yaram wa dafay mën a jànkonteeg doomu jàngoro yu bari. te yaram wi bu amee wér-gi-yaram xel mi dal, ndax diggante yaram ak xel dañoo àndandoo. ku ci lompañ rek ka ca des wàlliyaan si. bu yaram amee ay tolof-tolof xel duutu dalati. bu xel dalut yaram day daal di lompañ, ndax nit ki day dem ba duutu lekkati, duutu naanati, wala lekk gaak ne waan nga day wàññeeku, yaram wi mujj néew doole. moo tax ñoom ñaar ñépp ay àndandoo rek ñu taxawu leen, nit ki nekk ci jàmm. waaye bu ci benn sooxee ba ca des da koy jàppale si. mooy kon ci wàllu wér-gi-yaram barab bu baax bokk na ci li muy def mooy day waral wér-gi-yaram. te bu yaram wéree ñu mën a yaakaar gudd fan. bu yaram wéree ñu sañ a yaakaar gudd fan.
ndax dafay tax dund gi baax. loolu benn anam la ci. beneen anam bi ci des mooy wàllu social bi, du lekk ay naan ak yooyu, waaye wàllu social, environnement social bi mooy ni jafe-jafe yi jëflante dafay daal di wàññeeku bu baax. duñ ne dana fi jóge ndax nit moom ak melokaanam, waaye nag mën nañ ko wàññi bu baax a baax. lu mel ne ki ñaawteef yu tasaaroo ci pénc mi ba nga xam ne kenn ñemeetut a am yenn am yi, ñemeetut a génn ci yenn melokaan yi, ñemeetut a génn ci yenn waxtu yi. bu barab baaxoon rek yooyu day daal di wàññeeku bu baax a baax. fooy dox fu nekk yaa ngi gestu, loo am lu nekk yaa ngi seet noo koy aaree, nga xam ne sa yitte mooy sàmm sa yëfi bopp, dalay doy sëkk yitte ba dootoo tal leneen. fitna yooyu bu barab baaxee mel ni mu war a mel yépp dafay daal di kii, day wàññeeku. ñaawteef yi day wàññeeku, fit yi tëf yi day wàññeeku, xel mu dal day daal di am, nit day daal di am taluk ak jotug xalaat, jotug yëngu, mooy liggéey. waaye bu barab baaxee mel ni mu war a mel dafay tax wóolante am. bu wóolante amee relation yi gën a dëgër, jëflante bi gën a dëgër. koo daa daw ku nekk dootoo ko dawati, koo tane ku nekk dimbale ko, ndax da ngay xam ne ci ndimbalam ci jàmmam ci la sa jàmm nekk. ndax kenn munta ber jàmmi boppam kese ni sama yoon nekkul ci sama, man daal naa fexe ba am jàmm. bu nit ñi amul jàmm mënoo am jàmm, ndax sa jàmm dafa nekk ci biir jàmm nit ñi. moo tax li alxuraan di santaane borom alal yi ñuy joxe ci te yàlla tax, moo xam génne asaka la wala saraxa la wala dimbalante wala nàngam, yooyu yëpp ngir seen jàmmi bopp moo tax. ndax am boo xamante ni ña la wër ñépp a ñàkk, bu nit ki amee xel sax loolu warut a neex ci moom. kon teraanga dafay yaatu, jàmm dafay yaatu, ñëpp mën cee jariñu. bu yaatuwut ñëpp koy mujj ñàkk. ka jàppoon ne am na jàmm sax day mujj xam ne amatul jàmm. environnement bu baax mooy tax ñu mën a tabax aw askan wu mucc ayib, wu am yëg-yëg ci ay warteefam, am yëg-yëg ci taxawaay bi mu war a am ci mpéncam. looloo tax yàlla tere yàq. wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, wala tufsidu, bu leen yàq. waxut lan lañ bañ a yàq, waxu ko. lan lañ dut yàq, waxu ko. loolu mooy ni bépp xeetu yàq luñ mën a tudde yàq rek na ngeen ko moytandiku. wad'uuhu xawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. dafa lënkale moytu yàq ak rafetal, da ko lënkale ak yërmande yàlla. ndax ku rafetal moytu yàq defoo ko, seetaanoo ku koy def, da ngay mujj nekk ci yërmande yàlla. yërmande yàlla day wàcc ci yow, ndax loolu mooy rafetal. beneen aaya bi ci des mu ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha dalikum xayrun lakum in kuntum mu'minin. moytandiku yàq da ko lënkaleeg foofu gëm. kon bokk na ci gëm yàlla nga moytu yàq. képp ku yàq ku nekk na jàpp ne ak ngëm yàlla matut, ndax da koo lënkale. mu ne nag yàqute ci am ci àdduna bi loxo doomu aadama moo ko waral. zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'un. aaya bi bu gàtt la waaye làmboo na lu bari. am na ñeenti mbir yu ci feeñ wane ne ni àdduna bi yàqu na wala mi ngi ci yoonu yàq. loolu kon ak yàqute am na. wane ne ni yàqute googu dafa matale ci jéeri ji ak ci géej gi.
buñ demee ba naan jën amatut nañ ko noppal ndaxte xëy na jën yi mënatuñoo dund foofa ndax la ñuy def foofa ci ay mbalit ak yeneen ak yeneen ndox mi setatut loolu kon ma ngay yàq foofa xéewal gu bare moo tax fil barri wal bahr kan moo ko yàq mu ne nit la bi ma kasabat aydi naas nit léeg-léeg ci topp ay aajoom ak jëm koo faj ci lay dem ba sëf barab bi muy dund lu mu àttanut sëf ko lu mu àttanut loola juraat ay jeexit ci moom jeexit yooyu tamit feeñ na ci aaya bi la yudiqahum ba'da alladi amilu dañuy mën a yàq rek danañ gis jeexitalu seen ak yàqte mooy wér amatut xel mu dal amatut wóolonte amatut ak yeneen ak yeneen nekk ci kaaraange amatut foo toll yaa ngi firfiri li yudiqahum ba'da alladi amilu léegi nag ñeenteel ba bi feeñ ci aaya bi mooy saafara si laallahum yarji'un buñ yàqee gis jeexitali yàq ci seen ak dund bu ñu amee xel danañ bàyyi yàq ndax mucc ca jeexital yooyu munta am ci lu dul ñu bàyyi yàq ndax yàlla nee na tolluwaay bu nit ki nekk bu jéemuta soppi xalaatam soppi doxaliinam duma ko soppil man dama ko cay bàyyi noonu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim kon tolluwaay buñ toll bu nekk bu dut bëggan buñ ko bëggee soppi yàlla daf ñuy seetaan li feek defuñ coono defuñ effort soppi ñun suñuy xalaatin ak suñuy gëm-gëm ak suñuy doxin su ko defee yàlla defal ñu tawfiq soppeeku mën a am loolu nag bu dee xéewalit naka noonu la ko may boo ko jàppee bu baax sàmm ko yàlla du fa jële xéewal gi dalay bàyyi nga nekk ca bu dee fitna te soppiwoo sa doxin soppiwoo sa xalaatin yàlla dalay bàyyi nga dund ca fitna maanaam dalay seetaan kañ la ñu seetaan mooy buñ defee effort soppi suñuy xalaatin ak suñuy doxalin kon ñun suñuy jafe-jafe du yàlla suñuy jafe-jafe ci ñun la ci ni ñuy xalaatee la ci ni ñuy jëflantee la moo jur jeexit yi am ci sunu dund yàlla moom jëlee na fi responsabilité am ci anam boobu tere nañu ko wax nañu tamit jeexit yi ci ñi ngi koy gis ba nag wax ñu saafara si yëmu ci junj waaye daf ñu koo digal teg ci wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tabghi al fasada fi l ard rafetalal ni la yàlla defale la njekk defal la li nga munta ñàkk may la ay xéewal noonu mu rafetale defal la njekk yow na nga delloo njekk li wa ahsin kama ahsana allahu ilayk ca bul yàq nga la bul yàq rafetal jëf ju baax ju àndut ak yàq moo tax ca ñaanuk Ibrahima googa ñu doon wax ca ginnaaw ca jeexital ba ni ko yàlla jeexitale mooy dafa wax ni ku weddi njekk ku ma may xéewal yàlla ñaanee ba Ibrahima ñaanee kaaraange ak wërsëg yàlla da ko tëje ne nag su ma leen ko defalee ku weddi njekk ku nekk danaa ko bàyyi tuuti ab diir mu bànneexu waaye bu alaaxira ma mbugal ko qaala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adabi nnaari wa bi'sa almasir ca ku dem sawara ku nekk da nga xam ne sawara ëppoon naa caaxaane wal nañ ci yàlla musal kon yooyu loolu lépp nag ngir mu mën a sotti ca mooy tomb bu mujj bi may tëje mooy ne nañ gën a delloo si suñ xel xam ne yàlla nim ñu tënkee ci jamono amuñ ci benn jeexital noonu la ñu tënk ci barab waaye barab bi nag daf ñoo defal tawféex ñu mën caa am jeexital
jeexital yooyu ñu yu ca mën a am nañ ko def mu nekk jeexital bu baax. nañ xam ne tamit sunu nekk ci àdduna dafa aju ci barab ca sunuy aajo ci barab rek lay mën a fajoo, waaye ci biir faj nañ ci tënku ci ndigali yàlla moo ci ndiku yàq. loolu su amee kenn ku nekk bañ caa xeeb boppam, loo man ci defar nga defar, état bi yilif ñéppit lu man ci defar ñu yor kàddu yi luñ man ci defar ñu yor sañ-sañu jëli dogal ci turu diine wala ci turu doxeenu àdduna ñépp maase ci. ñiñ yilif kenn ku ci nekk tamit xam ni lay tax mbir mi sotti moom it war na cee bay waaram. dañuy nett leen dafa am ak lakk gu am ci dëkk, nit ñi seetaan, am picc moo xam ne day dem moom ca dex ga di taataan ci aw sàllam, bu ñëwee tiim sawara si wacc ko ci di ko def ñu ne ko waaye yow lii nga def ba njariñ la am, sa sàll wi dafa ne mën naa fay lakk gu metti gii, yaa ngi sonal sa bopp de. mu ne déet, dama bëgg bu ëllëgee bu ñuy nettali ne ba lakk ga amee ñu mën maa tuddaale ca ña doon jéem lakk ga fay. loolu laa bëgg nit ku nekk ci ñun war na ëllëg bu ñuy nettali jamono sàngam ña nekkoon ca barab sàngam de diw sàngam taxawaay bii la fa amoon ca muy taxawaay bu rafet. yooyu buñ ko defee mboolem luy xéewale sunu borom dañ koy daal di yeyoo. te bu àllaaxira xisaab bi yomb. su loolu amul nag bépp jalgati buñ def fi ñuy dund ci environnement bi dafay jeexital ci sunu dund, jeexital ci yeneen dund bi yeneen bindeef yi, jeexital ci yeneen génération yi di ñëw. te loolu nag tooñ gënu ko màgg. moo tax kon nañuy gën a góorgóorlu gën a am yëg-yëg ci barab bi ñuy dund, gën cee am yëg-yëg, ndax nit ki lu mu amut yëg-yëg dana jafe nga yënguloo ko ca. waaye boo fexee ba yee yëg-yëg bi moom moo cay jógal boppam. bu kenn ku ne xam ne rek yéwénu barab bi mooy yéwénu dundam, sooxe barab bi mooy sooxeek dundam. bu ko kenn ku ne xamee, kenn ku ne dana ci bay waaram. bu sottee xayrun, bu sotti wut tamit ëllëg bu ñuy nettali danañ ko tudd moom ca ña doon jéem, ca bu ëllëgee it yàlla dana ko fay lam doon jéem. kon sëñ Abdou Lahad maa ngi wàcce kàddu gi foofu di dellu di jéggulu tey dellu sant mbokk yépp. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf suñu Cheikh Mbacké Ñang waxtaan wi am na solo lool te leer te am ay bind yu bari yoo xam ne mën nañ ko ci jàngate. yaakaar naa ku ko teewlu rek da nga mën a xam bu baax ne lekk suñu borom dalaa wàcc ci àdduna bi mu la wàccee nag boole la ak lu la wër. loolu yi la wër nag am na ci loo xam ne fi nga ko fekk daa bëgg nga sàmm ko, am loo xam ne it ngir sa dund mën a ñoŋ yaa ko ci yokk, loolu it daa bëgg nga sàmm ko. kon loolu yi lañ mën a jàngate ci waxtaan wi bu baax a baax. solo si mu am nag mooy nit ki li ko wër bari na ci loo xam ne suñu borom moo ko tàggatal, muy doj yeeg garab yeeg bàyyi ma yeeg yépp suñu borom daa bëgg mu sàmm ko te bañ koo yàq, ndax ci lay mën a dunde. ndax nit bu doj amut yaakaar naa du am xeer yu mu amee ciment pour tabax. ni ki noonu it ndox mi ko wër loolu lépp suñu borom daa bëgg mu sàmmal ko. ndax bu dee borom xam-xam yi tubaab bi dañuy wax na ñoom ñeenti mbir yi nga xam ne ci la am kéew, maanaam environnement ci lay taxaw te wër nit ki, muy suuf, muy al ard, ndox ak lakk ak jaww ji nga xam ne moom la ñuy nokki. yooyu yépp nag muy ñeent yooyu dëppoo na ak li ci islaam wax bu baax. ndax yu bari dane suñu borom sàqara lay wax, yàlla da leen ko tàggatal ngir ngeen sàmm ko. ci yàq googu bokk na ci ñim ŋàññi mooy ñi nga xam ne dañuy dox ci suuf di bayeek fu ñu war a bayeek fépp fu suuf su baax rek dañ koy yàq. ñooñu ñëpp day na ŋàññi bu baax a baax. ni ki noonu am solo gu environnement am solo mbokk yi jur na ni Seexul Xaddim bi ñu koy yóbbu Gabon ngir environnement bu man koo
man koo faagaagal moo taxoon ñu yóbbu ko fa loolu lépp day wane ne rek nit ki fi muy dund dafa am jeexit bu baax a baax a baax a baax a baax ci moom te suñu borom la mu génnee aadama ca àjjana wala taqraba haasi shajarata la ko waxoon bu ko jege far mu dem def ca lañ ciy def kon loolu lépp day wane ne li ñu wër suñu borom lalloowuñu ko nañ ko sàmm nañ ko wattu bu baax sëñ bit bi muy ñaan ci Matlabul Fawzayni gis nga li mu wax wajlub laha al xayra min al jihaati as-sitti wakfiha anil afaati kon xamoon na ne kon li wër nit ki lu am solo la muy juróom-benni wàll yi nga xam ne kanam ak ginnaaw ak ndeyjoor ak càmmooy ak yu ni demee kon daal waxtaan wi am na solo lool ñu ngi ñaan suñu borom defal la tawfiix ak mucc gu baax a baax ba li nga bëgg a liggéeyal islam suñu borom may la ci lu kawe sa njort kon ñu ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu di leen jox dig daje suba incha allah moom it am na waxtaan wu am solo wu fi war a am ci ay bind yoo xam ne ci islam la jëm muy attey leb ak leble nga xam ne suñu borom wax na ci lu baree bare ba ne bu ngeen di leb ak leble da ngeen ko bind kon waxtaan wu am solo loo xam ne dana ñeel képp koo xam ne bëgg naa jariñu te bëgg a dund ci dundeem diineem ju ñoŋ te war a def waxtaan wi muy docteur Seydi Abdul Xaadir bu sa alaaji Seex di borom xam-xam di gëstukat di ku xam-xamam màcc ci wàll gi incha allah moom lañu mën a fas yéene ànd ak moom suba ñu ngi leen jox dëgg daje bu soobee yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh